MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. te yàlla sorewul waaye pour yàlla jege la foog nga def les premiers pas waaw moo tax mag ñi daan wax ki tëdd rek ni yàlla yërmandeem ñëpp xëj nañ ci nee nañu yàlla dana yërëm ñëpp bàyyi ko fi ndax dafa amul volonté te li borom bi di jiital mooy jàmm bu am volonté parce que volonté yi tax nga jóg di julli volonté yi tax ngay woor weeru koor volonté yi tax ngay génne azak volonté yi tax ngay xaj màgg waaye volonté boobu yëpp yàlla nga koy nattee début bi ci xol bi ndax li nga yéene sa bopp yéene nga ko sa moromu jullit ba pare waaw mi ngi xool xol bi rek looloo tax nga gis ku julli ba sonn ca masjidil haram ca masjidil rasul ca zawiya bu ko mëntan soob ca béréb bu jaamu bi yàlla jël la moo julli yépp fay ka mu noonoo te mu dëkk ak moom moo tax mag ñu ni xol su baaxul c'est fini looloo tax boo daan ñëw li ñuy njëkk jëflanteeg yow mooy xool nañuy defaree sa xol ba noppi te pour defar sa xol Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif nee na benn remède moo ci ëpp solo te mooy zikr wala zikrullahi akbar ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.